بسم الله الرحمن الرحيم. شيخنا شيخ سعد أبي تاو الله شيخ الخليفة ولد شيخ درامي ولد شيخ الخليفة نينا بمو سانتي يالا جولي تي يونس بي صلى الله عليه وسلم ميغي تامبالي كادوم تي تورو يالا الصلاة على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. شيخنا شيخ سعد أبي نينا دي جولي نك دي سلمل تي مامام سيدنا محمد سانغو سانغي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. شيخنا شيخ سعد بو نينا اك وا كرم ak ay saxaabaam ak way topp yëpp mboolem umma bi gannaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp. cheikh na cheikh Saad bu nee na gannaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp seetaan télé bi nga xamante ne mooy télé alhamdu. nee na di seetaan télé bii nga xam ne mooy alhamdu TV di ñaanal yàlla. di ñaanal yàlla borom télé bi yàlla yóbbu leen fu sore sore. yàlla na ngeen kawe ba nu gis leen fépp seetaan leen fépp dans le monde entier ndaxte dégg naa ne tey mooy seen première sortie. ndax dégg na ni tey jii ci bis bii ñuy rendre alaaji cheikh al khalifa hommage mooy seen première sortie sortie boobu foo leen ko def. sortie boobu fan ngeen ko def muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tombe itam ak weer mi nga xamante ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw fii ci àddina. nee na mu tombeek rabbiil awal di anniversaire Seydina Muhammad di weer wi yonent ñëwee jamono ngeen dem fan. ngeen dem fan këru sëtu Seydina Muhammad. këru sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni dafa jël guddi jagleel ko maamam. bi nga xamante ni dafa jël guddi jagleel ko maamam guddi boobu mu doon guddi sant. nee na guddi googu di guddi sant yàlla ak guddi tudd yàlla. ak guddi bàkk ak kañ ak tudd yàlla ak guddi sabaaxal yàlla. ak guddi goo xamante ni guddi di sàbbaal yàlla rek la wante yemul foofu. waaye yamul foofu wante Cheikh Adrami tamit daf ko def guddi infaaqun fi sabilillah. waaye nee na mu def ko guddi goo xamante ni dimbalante fii sabilillahi jaamu yàlla te yàlla rek tax li ko waral. li ko waral ndax dafa am ay garanti. dafa am ay garanti wax nga ko yow léegi. nee na am na lu ma ci junju léegi muy ni dafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ni ku ma gis ci nelawam. ni képp ku ma tëdd guddi nelaw gént ma bi yeboo na xam ne ni gis na ma jaxaran. bu yaboo nga xam ni man Seydina Muhammad gis nga ma jaxaran ndaxte seytaane duñ sama melokaan. ndax seytaane mënut a sol sama jëmm mënut a indi sama melokaan jinne munu ko. jinne mënu ko moo tax gént ko lu raar la. moo tax gént Seydina Muhammad lu raar la lu jafe la wante moom ba mu ko gisee ci guddi bi mu ne mu sant ko guddi bi. waaye nee na ba mu gisee Seydina Muhammad mu sant ko guddi gi ni ko tàntal ma daf ko ñaan. daf ko ñaan ay ñaan. ay ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu may ko. yonent bi may ko li mu doon ñaan moom Cheikh Adramé mu ne ko roy ci tàntam. mu ni képp koo xamante ni ronu na ci tàntam yàlla dana faj sa aajo. yàlla dana faj sa aajo képp koo xamante ne ñëw na ci. képp koo xam ni ñëw nga ci dugg ci tànt bi. dugg ci tànt bi moom Cheikh Adrami nee na mi ngi ñaan yàlla jéggal sa ay bàkkaar. moom Cheikh Adramé nee na mi ngi lay ñaan ku dugg ci suufu baas bi rek yàlla fóot la ci bàkkaar ba nga set kon boo leen génnee def seen sortie ngeen tombé ak lii. kon bu ngeen génnee def sorti tombeeg lii xel war na dal. xel war na dal njort war na rafet. njort war na rafet kon nag wax alhamdulilahi rabbil alamin. kon wax alhamdulillahi rabbil alamin ren nag dafa nekk guddi boo xamante ne. ren nag day guddi goo xam ni lu rëy la ci ñun. lu rëy la ci ñun ndaxte guddi yonent bi. ndax guddi yonent bi wante itam guddi fàttaliku la. waaye guddi fàttaliku la ndaxte dafa amoon jëmm boo xamante ne daf fi nekkoon. dafa am jëmm ju fi nekkoon mu doon xalifa Cheikh Adrami. mu doon xalifa Cheikh Adramé nekk ci place bi. nekk ci place mu toog fi fanweeri at ak ñett. mu toog fi 33 ans fanweeri at ak ñett alhamdulilah rabbil alamin ba mu toogee kenn musul jooy Cheikh Adrami. Cheikh Al Khalifa mësul dàq jaam mësul dóor taalibe mais kenn mësul jooy Cheikh Adramé ñëpp la uuf lu bàyyam liggéey. lépp lu baayam ba liggéeyoon dafa ñëw continuer ko. borom mat geeg mandu gi ak ragal yàlla gi borom incha allah doomu Cheikh Adramé wuldu Cheikh Al Khalifa wuldu Cheikh na Cheikh Saad bu doomu yaay sëy mintu Cheikh Talibou ya wuldu Cheikh na Cheikh Saad bu lu fi Cheikh Adramé bàyyi woon rek dafa ñëw yokk wante loolu yëpp ci garantie bàyyam Cheikh Adrami. waaye loolu yëpp ci garantie woy juram bu tedd ba Cheikh Adramé wuldu Cheikh Al Khalifa rakki Cheikh wulu naja la nga xamante ne ren nekku fi. nga xamante ni ren Cheikh Al Khalifa wutee na ko wante nag yàlla mooy def li gën. waaye yàlla mooy def li gën
te yàlla itamit lu mu jël moo ko moom. te li yàlla jël. moo ko moom yàlla moo ko moom jëlul yëfu jàmbur. li fi des tamit moo ko moom. lii fi desit yàlla ko moom. dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ñun kay dañuy wax rek ci yàlla la ñu jóge woon te ci yàlla la ñuy dellu. wante itamit dañuy delluwaat encore wax alhamdulillahi rabbil alamin. delluwaat nag di sant yàlla bu baax di ko tàmbale ci ay turam. wante nag weetuñu. weetunu nag. ndaxte bu ma toogee fii. ndax bu toogee fii. ci ndigal laa ko defee. ci ndigal rek laa ko defee. ki nga xamante ne tey moo ko utu. ki nga xam ne moo ko wuutu tey. mooy sunu kilifa. mooy sunu kilifa. mooy sunu waajur. mooy sunu waajur. mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou. mooy Cheikh na Cheikh Saadu Abi. doomu Cheikh Hadrami. doomu Cheikh na Cheikh Hadrami. doy na. doy na. ci ñaan bi nga xamante ne Cheikh Hadrami ñaan na. ci ñaan bi nga xam ne Cheikh na Cheikh Hadrami Cheikh Khalifa ñaan na ko. ñaanal na ko. ñaanal na ko. di ko ñaanal yàlla. di ko ñaanal yàlla. yàlla may ko. yàlla may ko. mu gudd fan lool. mu gudd fan lool. bi xurmatul Mustafa sallallahu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tamit may ko wër. yàlla it may ko wér. mission bi. mission bi. mu eggali ko. mu yeggale ko moom Cheikh na Cheikh Saad. ba nga xamante ne. ba nga xamante ni. magam yi ko jiitu. magam yi ko jiitu. lu ñu def. li nu def. moom mu def baraw leen. moom mu def ba raw leen. bi xurmatul Mustafa sallallahu ci barke yonent bi sallallahu